Bokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dut leen ko jaawatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 17 avril 2018 sunu waxtaan wi wax dëgg yàlla day gën a am solo ndax baadoola lanu fal mu ànd ak ay dagam lu ñu wax weddi ko ndax ñoom yaakaar nañ ne ñoom rekk la yàlla sàkk dañuy bànneexu ci pouvoir bi di séviru ci lépp weddi seeni kàddu di fen di dajale loolu moo tax sunu réew mi tardé loolu mooy wane ne depuis le 25 mars 2012 sunu Sénégal gii wax dëgg yàlla dafa gën a dellu ginnaaw en arrière de 100 ans ndax despote lañu fal boo xam ne boppam rek la fi nekkal ndax décidément le magistère nul du magicien porte-malheur vindicatif moo gën a pire ndax moo gën a nekk le plus médiocre que sunu Sénégal gi est connu jusqu'ici bu ñu wax dëgg rek te ñeme ko di ko wax loolu moo fi am ndax un président yorunu ko de la République un faussaire lañ fi gis kuy addu kalpe kuy enfreindre toutes les libertés de conscience qui tuent systématiquement la démocratie moom lañ fi gis ci ko doon wax ne buñ la falee président de la République da ngay summi sa casquette secrétaire général de ton propre parti politique cliniquement clanique waaye nag moom ci loolu la nekk ndax mooy traqué di tuumal ñépp te ñi muy tuumal ñépp moo jiitu ci ñoom ndax moo gën a mu yewu ndax dafa sàcc l'argent des deniers de l'État sénégalais di placer toute sa famille ak son clan boo xam ne bés bu yàlla sàkk day weddi kàddoom ci lépp kuy laaj noonu ngay def kooku xam ngeen ne il n'est pas digne ndax wone wut ne président de la République la ndax son statut supposé nekku ko ndax wonewu ko li ñu fi gis mooy un menteur mécréant profanateur dans l'âme nihiliste ndax régime ségrégationniste lañ fi gis nu fi leneen justice amu fi c'est une justice instrumentalisée qui travaille exclusivement sur commande et qui obéit au doigt et à l'œil du despote encombrant muy baadolo bii nga xam ne dafa nekk un chef de clan
avec sa bande autoritaire yoo xam ne ñoo semé la terreur et la pagaille waaye comme d'habitude yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalais yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur maa ngi leen di nuyooti di leen sant ak di leen gërëm te di leen sargal ci déglu bi ngeen ñuy déglu bàyyi seen yitte yépp kon gàcce ngalama yéen waa Sénégal amu leen morom ñoo ngi jox njukkal aussi tous nos auditeurs ak auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi remercier aussi tous les intervenants yi nga xam ne kenn demul ñu des ndax les meilleurs sentinelles ci Sénégal bu ñu def seen waxtaan ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames su fekkente ne bi am na lu am exceptionnel ñu def ko à partir de 16h GMT heure du Sénégal ndax gor yooyu du ñu tayyi ndax samedi bu nekk ci loolu la ñu nekk ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ndax bis bu yàlla sàkk góor yi dañuy tollanti di def ay rediffusion di fàttali nit ñi ndax loolu pédagogie la loolu moo ne góor yi wax dëgg yàlla dañuy def des analyses pertinentes remarquables li koy wone mooy seeni réflexion remarquable prodigieuse ñu koy tabal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale waaye wax dëgg yàlla sunu réew mi dañ ko séntu woon ci gileem mu wàcc ci mbaam ndax sunu Sénégal gi est tombé plus bas qu'il ne l'était hier sous d'autres cieux ndax sunu réew mi dafa tumuranke xamutut fu mu jëm kenn xamut fu muy mujji te loolu wax dëgg yàlla girawali la ndax ab dëkk ab état dafa war a civiliser ndax quand le gouvernement gouverne l'opposition s'oppose c'est la règle ndax contre-pouvoir dafa baax ci ab dëkk waaye baadolo bi lépp lay tere te ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew loolu duñ ci ànd ndax li nu bëgg mooy ñu fexe ba nga xam ne sunu réew mi yilif boppam di doxal dëgg mu koy def ci coobarey boppam sunu réew mi libre souverain et indépendant ñu delloo soit fi un état de droit boo xam ne wax dëgg yàlla li fi amoon na kus néew jóge na fi ndax sans la liberté kenn mënta tabax dara lu jag waaye baadoolo bii nga xam ne moom la ñu catapulté au sommet de l'État sénégalais par notre étourderie généralisée à l'échelle nationale moom ci scandale ubuesque suffocant ci la nekk guddi ak bëccëg muy làq ces forfaitures incommensurables daay gu jeex beneen daay ñëw
képp ku fi wax dëgg mu tëj la ci kaso bi boo ko tarbiyoo day gumba luu waaye bu la nomee nga génn ci moom mu tuumal la kooku tyrannie lañ fi gis maanaam système de gouvernance tyrannique ethnique muy kii nga xam ne dafa nekk le Machiavel sénégalais et réfractaire en chair et en os mu ngi nuy kokkuli te day ger te day wisaare xam ngeen ne kooku jubut moom ci boppam moo doon wax ne buñ ko falee président de la République du dugal ay mbokkam dans la gestion de l'État kooku weddi na kàddoom ndax dafa catapulter à la caisse de dépôt et consignation son frangin paresseux muy Aliou Sall te kooku mooy workat lañ fi gis loolu mooy wone ne décidément la rupture éclopée dafa transformé wu bis bu yàlla sàkk et de plus en plus en foutoir ndax pouvoir exorbitant yi ñuy jox président de la République dafa ëpp ndax nekkatut président de la République c'est un chef de clan un monarque ndax en Afrique des traîtres le pouvoir est une affaire de famille et de clan du ma tay di ko wax waaye nag day letoo dialogue waaye gëmu ci dara ndax mooy doxal dëggu boppam lépp lay tere mooy ubbi bal bi mooy tëj bal bi ces médias de carpette de relier son discours cataclysmique dafa làq le fichier électoral nébuleux de manière que transparence du fi am li fi am mooy surprise wala nu ñépp nu takku sànni ko fële te en ce moment ce sera légitime ndax tromperie ci la nekk guddi ak bëccëg yaakaar ne mën noo nax loolu mooy wane ne il faut que ñu réformer impérativement le régime présidentiel totalitaire ñu remplacer ko par un régime parlementaire li koy wone mooy la constitution moribonde bi nga xam ne légalut c'est illégal totalement sénégalais yi woote wuñ ko par voie référendaire kenn nit ne cundum moo ko fa indi muy le défunt président Senghor loolu mooy wane ne tey jii la wàllu gën a aay ndax le régime totalitaire tourne à plein régime belle pagaille liñ fi gis mooy l'immoralité ethnique comme système doctrinaire totalitaire mortifère ségrégationniste à visage découvert usurier intégralement négationniste d'apartheid un affront ndax daay gu jeex beneen daay ñëw ndax daf koy def di làq c'est parjure cataclysmique alors que moo war nu jiitu ci kaso bi bu ñu nekkoon ci démocratie kooku tey mooy utiliser lâchement la force publique et de tous les moyens de l'État mooy tëj mooy tijji mooy buur mooy bumi mooy emprisonné à tout vent nga xam ne da ci abuser alors que normalement il devrait être traqué traîné dans la boue ñu amené ko à Rebeuss menottes au poignet parce que sa place n'écoute au palais
musu fa nekk waaye moom ci boppam ñépp xam nañu ne moo nekk le caniche de l'Occident xam ngeen ne kooku dafa gore di ndax ku ñu jiiñ dëmm nga génne yeeli liir ci sunu dëkk bi lu la jiiñ yaa ko def ndax moom ci boppam kenn léele lu ko sukkar ndax daf ne dafa bénéficier de privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre. Voilà quelqu'un qui n'a aucune fibre d'honorabilité waaye nag day sàcc di ger di lakk ay surgaam yoo xam ne qui se dresse en chien de garde. Tous sont devenus si riches par le miracle des postes de nomination tànn sa bu la neex ñooñu ñooy monter au créneau loolu mooy wane ne depuis le regrettable soir historique triste liñ fi gis mooy la république cartélisée des chiffonniers ethniques, des invectives et des insulteurs acclamés, des fauteurs de troubles à l'ordre public, ay comploteurs lañu, menteurs, professionnels, profanateurs, s'accaparent de tout, confisquent la démocratie. Les libertés fondamentales de conscience te ñi ngi siphonner toute l'économie sénégalaise qui est totalement extravertie et tournée à l'extérieur avec de facto l'émergence coloniale en continu loolu lan fi gis kooku tey mooy wax dialogue ndax bis bu yàlla sàkk ci ay combine ak ay combinaison yoo xam ne de basse facture mu ci def des marchandages yoo xam ne dafa am des arrière-pensées politiques de caniveau xam ngeen ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew loolu ce n'est pas l'idée que nous faisons de la démocratie te loolu bokkut ak suñuy vision réew mi ni ko baadolo bi di doxale ndax pendant que la misère galopante et le chômage endémique ndax tey jii la wàllu gën a aay l'augmentation des denrées de première nécessité et les coupures intempestives récurrentes du courant électrique a coupé le souffle bés bu yàlla sàkk day atteindre des proportions démesurées sans compter les factures de complaisance et le manque d'eau potable ndax ndox mi dafa am plomb te loolu wax dëgg yàlla day constituer une menace réelle pour la santé des populations te xam ngeen ne ku mënta lijjanti sa ndox mënoo lijjanti courant bi boo ne da ngay def plan Sénégal émergent loolu ay wax la wala l'émergence coloniale en puissance en continu moom lañ fi gisinu fi leneen ndax les télécommunications ci Sénégal depuis 1963 c'est le gendarme colonial moo koy jàllale te dëkk yi nga xam ne dañoo am fayda ñoo moom seeni ressources naturelles su fa amee nga xam ne dafa am des entreprises pétrolières et gazières wala leneen dañ koy foqar ci nangu ko duñu tàggu kenn ñu koy def en toute légitimité sur des bases voulues totalement libres waaye badolo bii nga xam ne dafay wone ne moo nekk la servi day occulter la dépendance dynamique coloniale ndax su réew mi
amut souveraineté amut indépendance waaye nag sunu réew mi noonu rek lay mën a doxe ndax le régime présidentiel totalitaire maanaam day indi des dégâts collatéraux ndax président de la République nga xam ne finalement nekkut président de la République c'est un chef de clan monarchie la dañ koy jox une caisse blanche muy ger guddi ak bëccëg di ko daganal te loolu dafa nekk une réminiscence ci France loolu mooy wane ne ñii nga xam ne ñoo nekk la bande des rabatteurs symbolisée par la singularité affreuse du paysage de l'échiquier politique sénégalais dañuy offenser en permanence tout le peuple ndax ñi ngi koy wone ci seeni platitude manifeste musuñoo nekk des intellectuels c'est des incultes qui se travestissent transhument se transvasent piteusement en abrutis dévergondés de la débauche d'un camp à l'autre à chaque magistrature obliquée carambouilleuse loolu mooy wane ne ñoom ci seen bopp dañoo nekk des symboles de la tartufferie ndax seeni promotion sociale des postes de nomination ci loolu la ñu nekk te gis nañ ko ci seeni immoralité de bas étage ñu koy def ci sunu digg penc mi nga xam ne dañuy changer constamment seeni trajectoire en fonction des rétributions financières selon la météo du moment ndax ci ñi saaga tey su faloo dañ koy tuubal di ko ramal di jéblu ci moom di yore seeni këll kon feek jëlewuñ fi le régime cataclysmique présidentiel totalitaire dara du mën a xew faut-il que nag l'ensemble de la majorité des Sénégalais le sache ndax bala ngaa fal nit da nga koy seet mooy kan démbam lu mu tekki lan la fi def nga ñaxtu ko waaye ñun dañuy telli ndax ku la gën a mën a sàcc moom la ñu gën a mën a fal loolu mooy déterminer les scrutins de pacotille ndax ñu ngi ko jouer toujours dans la cour des voleurs en bande organisée moo tax sunu réew mi tardé dellu ginnaaw loolu mooy wane ne décidément le magistère bancal porte malheur du nulard vindicatif c'est le régime le pire le plus médiocre que sunu Sénégal gi ait connu jusqu'ici ndax dafa mel ni que sunu réew mi dafa dellu ginnaaw ba nga xam ne baadolo bi yaakaar na ne moo ko moom ndax dafa mel ni que dafa bew te dafa fuuy te mu ngi koy wane bu leer naññi ci sunu digg penc mi mu ci nga xam ne dafa transformé wu bés bu yàlla sàkk en bougre de naissance qui imprime sa fatwa au point qu'il déclenche de facto et automatiquement des procédures présumées judiciaires muy livrer aux chiens tout ce qui s'oppose à sa politique violente de la servitude articulée bassement coloniale, avariée, lamentablement pourrie de la tête aux pieds. Muy ce régime cataclysmique dévergondé, désarticulé, nga xam ne finalement bu la falee dalay fal nga koy tagg waaye boo waxee leneen génn ci moom ñépp seront tous suspects automatiquement
ndax da leen di vilipender ndax ñu mën leen a passer à la trappe et à la potence pour leur grade loolu mooy wane ne absolutisme du crétinisme offensant nga xam ne badolo bi ci loolu la nekk ndax daf koy def pour arriver à ses fins de bas étage nga xam ne muy le tyran le corrupteur corrompu le valet le voleur teigneux lui-même nga xam ne des maîtres à contribution ces médias qui sont eux-mêmes des corrompus nga xam ne dañuy relier la pensée mécanique ndax dañuy jouer sur les plates-bandes hitlériennes ndax loolu lan fi gis nu fi leneen ndax bu tëjee ñii kaso bu ëllëgee mu tuumaal ñeneen ñi ndax Thierno Alassane Sall moom it mi ngi jot wàllam te buñ defu ndànk mbetteel dana ci am ndax dañ ko tuumaal ne dafa am 9 millions de francs CFA nga xam ne dañu ne cumul de son salaire loolu mooy wane ne kii nga xam ne boppam rek la fi nekkal ak l'extérieur tant que ces affidés s'alignent sur son régime pandémique défroqué ils seront toujours bénis et protégés parce que intouchables voyez à contrario lorsqu'ils se rebiffent ils seront charcutés châtiés traînés dans la boue élagués zisaillés insultés et livrés à la vindicte populaire et à la place publique comme des malfrats par la bourrique encombrante va-t-en-guerre loolu mooy wane ne décidément sunu réew mi chacun son tour chez le coiffeur belle pagaille en continu ndax chaque jour que Dieu fait et qui passe avec son lot d'inepties surréalistes qui s'amoncellent à la pelle ndax l'argent qui est volé dans les deniers de l'État et des emprunts obligataires sont passés par là pour cause ndax yàlla xam na ne gisaanekat yi maanaam les prétendus devins imaginaires bari nañu ci sunu réew mi nga xam ne dafa tumuranke ndax dafa am ñoo xam ne dañoo nekk maanaam le chef de confrérie ñenn ñi ñoom dafa mel ni que dañoo choisir seeni camp nga xam ne seen camp pour lequel ils roulent parce que l'argent coule à flot semble apparemment arrosé financièrement ñooñu ñu ngi prédire avant l'heure la victoire supposée du tonitruand corrupteur incorrigible muy le voleur le valet de l'Occident nga xam ne finalement comédie électorale en perspective addu kalpe en 2019 maanaam day tollanti un nouveau foqar ci waat addu kalpe waat këfati aux effets multiplicatifs yoo xam ne ñenn ñi dañu ne Macky mooy gagné di wane ne dañoo am esprit divin présumé loolu mooy wane ne mbaadu dañoo xam ne sàcckat bu mag bii fi nekk dafa écrire déjà le scénario mu ndey sàcc yi loolu mooy wane ne ñoom ay gisaanekat lañu maanaam dañuy wane ne
ñoom dañoo nekk des esprits divins moom la ñu bëgg a jox seen bopp loolu mooy wane ne ñoom dañoo jox seen bopp ci seen coobarey bopp un caractère divin cey sunu réew mi dafa gën a alku ndax sunu réew mi est tombé plus bas que jamais ndax décidément dans notre pays maanaam nit ñi xamatuñu à quel saint se vouer loolu mooy wane ne le malheur de la majorité des Sénégalais candides qui vivent d'eau fraîche et qui tirent le diable par la queue fait le bonheur des autres déjà nantis sont d'apparence obscieuse maanaam dañuy flatter baadoola bi dafa mel ni ka dañ koy def lu dul ndax la situation délétère perdure ndax woorkat lan fi gis boo xam ne dafa mel ni ka dañ koy bénir ñenn ñi dañ koy bénir ndax dafa mel ni ka le traître a le vent en poupe comme àddina tukkeeti na ci sunu réew mi ndax fan lañu gis ci àdduna sàcckat bu mag bi bëgg a nekk kilifa ñu bëgg ko respecter xanaa ci sunu réew mi nga xam ne finalement sunu Sénégal gi dafa nekk une exclusivité ak ci Afrique des traîtres qui s'érigent tous en notables présumés auquel cas nous devons faire notre introspection ñu def sunu examen de conscience te loolu dafa nekk une curiosité ndax ñenn ñi dafa mel ni que dañoo bëgg a substituer au bon Dieu ndax décidément notre pays étrange est à la renverse maanaam dafa bari ci sunu réew mi beaucoup de prophètes qui pullulent ndax dañuy wane ne ay yàlla lañu ndax dafa mel ni que dañuy apparaître plus puissant décide à la place du bon Dieu le tout-puissant le miséricordieux le maître des cieux et de la terre entière li nga xam ne moom lañ war a def il faut que nous destituions l'éternel braqueur électoral avant qu'il n'agisse encore sur le terrain du crime et dès maintenant et tout de suite sans attendre une seule minute de plus ndax fan lañu gis ci Afrique des fascistes faussaires traîtres ne ñuy organiser seeni parodie électorale taillée sur mesure ñu koy perte amut kon ki nga xam ne dafa mas di tagg le nazisme monétaire colonial ndax amut patriotisme te amut civisme te nekkut un panafricain moom mooy déclarer la monnaie coloniale qu'elle est bonne à garder te loolu jaaxalunu ndax da doon jox ay gage Nicolas Sarkozy ci 2012 ndax da doon fulminer sèchement mu ne le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé dixit le même homme le fasciste qui fait en toutes circonstances l'apologie coloniale kooku mooy un tyran en chair et en os ndax ku yi jiiñ ndëmm nga génne yeli liir ci sunu dëkk bi lu la jiiñ yaa ko def ndax dafa nekk l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar
waaye sunu Sénégal gi lu nu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye ndimbal da ci fekk loxol boroom ndax alxuraan dafa wax ne amut lenn loo xam ne mooy changer ci ab dëkk su fekkente ne bii ne ñooñu jëluñu seeni matukaay pour ñu mën a changer lu ñaaw li nga xam ne moo ne ci seen dëkk ndax ndimbal da ciy fekk loxol boroom waaye en Afrique des 14 pays africains sous tutelle coloniale tenus d'une main de fer par des fascistes workat foofu lañu gis ci àdduna l'article 80 bidon te kii nga xam ne da doon naqar lu démb lii fi nekkoon mu àndoon ak Abdoulaye Wade lim doon naqar lu tey moom lay def kon moom njëriñu boppam rek ci la nekk kon mësta nekk ci dëgg ndax dafa jubadi ndax mooy inverser les rôles par sa brutalité absconse ndax mi ngi ñuy invectiver di ñu offenser en permanence chaque jour que Dieu fait te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu jëlee ko fi ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement au Sénégal xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu goon ñoo xam ci sous l'acronyme CPC noo ngi diingat di lankandaare di naqarlu la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis et une famille te noo ngi diingat bu baax sans retenue l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse ak piccatique muy baadoolo bii nga xam ne day faralaate di seet xajji ak seen day jox à son clan et à sa famille immédiate des postes de haute stratégie yoo xam ne wax dëgg yàlla mbirum corporatisme la ethnique sans éthique ni équité mu jox leen ko dans toutes les structures de l'État sénégalais vassalisé jusqu'à l'Ali te feeg jëlewuñ fi loolu dara du mën a xew kon wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement au Sénégal xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew il faut que ñu changer sunu Sénégal gii ndax quand nous voulons nous pouvons changer radicalement sunu Sénégal gi dans le sens des progrès à l'instar des grands pays émergents ndax ensemble tout est possible toutes les ressources humaines mi ngi fi li fi manqué mooy nekk benn booloo am mbooloo bu nu fexee ba nga xam ne ñi bëgg sunu réew mi ñoo ëpp fuufu ñu koy war yaakaar nañ ne sunu réew mi dana jëm ci kanam loolu moo tax conscience patriotique pour le changement au Sénégal xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ndax dañ cee nekk membre actif des patriotes ñun bokk nañ ci porte-drapeau étendard yi nga xam ne lu baax la ñu bëggal sunu réew mi kenn du ko jiitu ci dara muy doxal dëggam sunu réew mi libre politiquement muy def lépp loo xam ne mu koy def ci coobarey boppam loolu la ñu bëggal sunu réew mi ndax notre rajo sunu kër la première rajo panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale su fi amutoon àdduna tukki ndax toute critique minime soit-elle à l'encontre du tyran larbin encombrant est passible de prison immédiatement xam ngeen ne kooku
tyrannie la xam ngeen ne kooku bëggut démocratie waaye nag les politicards dañ koy raamal di ko tarbiwu di yore seeni këll di ko tuubal ñu koy dressel ces éloges imaginaires xam ngeen ne wax dëgg yàlla loolu ñaaw na te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu jëlee ko fi ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC dañoo bëgg a changer suñu réew mi ñu teg ko dans la bonne direction ndax suñu réew mi moom boppam ndax ci sunu gis-gis il faut que sunu Sénégal gi mën a retrouver sa dignité ak sa plénitude ak son rayonnement boo xam ne moo koy bâtir librement sur des bases voulues à l'instar des nations émergentes ndax hier comme aujourd'hui depuis 14 ans notre radio Sunu Kër qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être Sunu rajo bi dafa génn ci les chantiers battus ndax Sunu rajo bi day proposer du neuf ndax Sunu rajo bi day briser les tabous ndax Sunu rajo bi day bousculer les idées reçues te day innover ndax Sunu rajo bi day populariser la démocratie ndax Sunu rajo bi dafa génn ci les chantiers maanaam les conventions ubuesques de l'établissement ndax Sunu rajo bi dafa génn ci day inscrire toujours dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses exponentiels salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues en toute indépendance et en toute conscience. Ndax qu'on le veuille ou non, notre média est devenu un phénomène de société qui reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique, que les médias serviles du service public et privé n'osent point aborder ces points-là. Ndax médias yi nga xam ne ñoo doon ñaawlu li fi nekkoon démb sous d'autres cieux étrangement dañoo nekk des instruments alimentaires politiques monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire nga xam ne day wane ne amuñu patriotisme te amuñu civisme waaye nag Sunu rajo bi mooy mottali seeni ndëngte ndax Sunu rajo bi day innover sur beaucoup de choses tant sur le plan de la qualité des informations et des analyses yoo xam ne articles yi maanaam les informations ñu ngi koy publier à travers notre site muy sunukër.com ndax gor yi ci loolu la ñu nekk di wax ci Sunu rajo bi nga xam ne Sunu rajo bi moo nekk l'avant-garde du civisme et du patriotisme ndax notre radio Sunu Kër panafricaine de renommée internationale nekk ca Californie ci Los Angeles un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo nekk di ko wone ndax ñoom ñëpp dañoo nekk de gros calibre très doués ndax dañoo am des matières grises s'expriment en toute connaissance de cause et en toute connaissance en toute conscience ndax dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle ndax ñoom ñëpp dañoo nekk des têtes bien pleines ndax dañuy décortiquer di décrypter waaye nag dañuy wone seeni expertise de haut niveau avérée sur les produits toxiques chimiques notamment les faits divers scientifiques sanitaires sociaux religieux politiques sans oublier les incivilités
patente dont sont coupables les politicards véreux qui ont lamentablement failli à leur mission régalienne ndax dañoo ubbi par seeni indignité la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience ndax dañuy soulagé wu publiquement aux abords des bâtiments loolu mooy wane ne ñi ngi def loolu c'est à l'image de nos politicards yi nga xam ne ñoom dañu jubadi loolu moo tax ñoom it ñu nekk ci seeni anarchie di ko daganal kon soyez donc plus nombreux ngeen di déglu gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale ndax sunu rajo bi moo nekk la rajo la plus populaire qui reste bien l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal muy sunu Sénégal gii nga xam ne wax dëgg yàlla bés bu yàlla sàkk dañuy jaaxle ñun ñépp ndax bés bu yàlla sàkk l'actualité politique abondante day bari di senn di siit ndax day gën a marqué wu de plus en plus du ñu xam fan la ñuy commencer ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu koo ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp duñu fi jóge loolu tax na ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne dañoo nekk des membres actifs nekk ci CPC li nu bëgg mooy ñu unir rassembler autant de patriotes sénégalais autour d'un idéal commun pour ce faire nag nous devons absolument ñu indi ci détermination indi ci patriotisme indi ci civisme ku ne indi ci sa xalaat bu rafet ñu indi ci démocratie participative à l'échelle nationale li nga xam ne mënta ñàkk muy la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque Sénégalais et Sénégalaise nga xam ne sunu Sénégal gi mën a nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique militaire financier am fi ndax sunu Sénégal gi mën a assurer la sécurité de ses frontières ak ay marchandises ak ay nitam ndax ku lay dimbali day ëmb sa sagal te loolu du ma tay di ko wax ndax jàngkat bi fi nekkoon dafa bind ba dee yore xalimaam ndax mësta yore paaka mësta yore gobar muy Cheikh Anta Diop le visionnaire hors pair l'éternelle figure de proue charismatique le gros calibre homme d'honneur le kamit panafricain doo doon wax ne l'Afrique dafa war a opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et y mettre le prix ndax doo doon wax ne sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique ndax doo doon wax ne le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décision scientifique. Au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. waaye baadoolo yi nga xam ne ñoo fi nekk dañuy bëgg ku leen ngalaab ku leen di wommat ndax seen njëriñu bopp rek ci la ñu nekk ñu ci leneen ndax li indi loolu muy l'instauration du régime présidentiel totalitaire qui est totalement illégal ndax amu ci référendum populaire approbation généralisée des Sénégalais defuñu ko kenn nit ni cundum en a décidé autrement
par sa volonté muy Senghor yal na ko yàlla xare àjjana ndax te loolu dafa nekk notre combat légitime ndax la constitution moribonde étrangère boo xam ne dañ ko importer maanaam rien ne tient maanaam mbir mi doy na kiimaan c'est illégal kon constitution bi bu illégale kon toutes les institutions y compris l'appellation de président de la République tout s'écroule ndax institution amatu fi ay baadoola ñoo fi nekk ñu leen di digtal la ñuy def ñu ciy seet seen njariñu bopp kon il faut que ñu réformer impérativement le régime présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire beaucoup plus équitable beaucoup plus juste beaucoup plus démocratique ndax le régime présidentiel totalitaire c'est de la tyrannie kenn nit na cundum di def li ko neex di nommer à tous les coups di tëj di tijji di nommer aux emplois civils et militaires moom le pouvoir exécutif législatif judiciaire ak médiatique kooku xam ngeen ne tyrannie la kon il faut que ñu tabaxaat sunu dëkk bi ñu indiwaat ci sunu Sénégal gi ñu tabaxaat ko ñu redémoler ko maanaam ñu indi fi un pays dynamique avec des principes démocratiques et des institutions fondamentalement fortes, inviolables, respectées par l'ensemble des patriotes sénégalais dans sa majorité. De la fibre d'honneur, le tout nag ndax ñu mën a am une gouvernance irréprochable ak un état de droit boo xam ne président de la République bu ñu defee un régime parlementaire day nekk lu dul un symbole kon dutu fi nekk di bajantu di def li ko neex ndax dutu nekk le personnage central ndax dans le régime parlementaire président amu fa njariñ c'est le président du conseil boo xam ne moo yore réew mi te moom ci boppam wonewut ne président du conseil nga ngay def li ko neex ndax tous les actes qui engagent l'État Assemblée nationale bi moo koy entériner kon il faut que ñu dellusiwaat fi loolu te loolu dafa nekk notre tâche primordiale ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC ndax il faut que ñu fexe ba créer kon les conditions obligatoires ndax ñu mën fa def une véritable gouvernance politique économique saine transparente financière attentive monétaire aux intérêts maanaam c'est li nga xam ne mooy les intérêts supérieurs de la nation sénégalaise ñu def ko en toute légitimité pour toutes ces raisons nag avant tout pour loolu mën a am il faut que ñu teg ci suñu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques dynamiques ndax ñu mën fay indi des impulsions aux effets multiplicatifs ndax ñu mën fay cultiver de facto le patriotisme le civisme la démocratie la justice sociale l'éthique l'équité l'unité nationale am fi sécurité am fi sans lesquelles dara mënta xew te li nga xam ne il faut que ñu def ko nga xam ne du ñu changer suñuy valeur ndax suñu maam yi ci loolu la ñu mas a nekk te moom la Gorée di wax il faut que nous rehausser l'étendard de nos valeurs pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeureux hommes d'honneur yi nga xam ne jàngkat yu mag lañu ndax dañoo nekk des philosophes soufis ñoo tëdd ci sunu dëkk bi ndax boroom xam-xam yu mag lañu te dañoo maandu dañoo war a jàngale seen xam-xam ci sunu daara yi ci sunu université yi ak ci sunu collège yi ak ci sunu école primaire yi
buñ defee loolu ba pare ñu gën a yokk jàngale aussi njàmbarte Lat Joor Ngoone Latiir Jóob nga xam ne dafa combattre tubaab bi 24 ans képp koo xam ne jëloon nga sa ngànnaay tubaab bi fàdd na la doo am ñaari at sax mu fàdd la kon wax dëgg yàlla kooku war nañ ko jàngale ci sunu collège yi ak ci sunu université yi il faut que ñu jàngale aussi boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo tëdd ci sunu dëkk bi muy Cheikh Anta Diop Mamadou Dia que sais-je encore ndax boroom xam-xam yi ñi ngi fi ñàkku fi bari na loolu mooy ne il faut que ñu cultiver fi le civisme chez les populations ndax le civisme dafa nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo amee ay droit da nga waram ay devoir waaye classe baadoolo bii nga xam ne daf sàcc ba doyle day julli càngaay te setut ndax dafa takk rib kooku amul patriotisme ndax un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme te loolu wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg yee nit ñi exclusivement sur la chose publique ndax ku yore sa kër kenn du la war a wax dara pour cela nag ñoo ngi ciy def wax dëgg yàlla une vaste campagne de sensibilisation massive maanaam à la hauteur de la gravité exceptionnelle ndax ñu mën fexe ba nga xam ne chaque sénégalais et sénégalaise fu mu mën a nekk ci adduna bi dafa war a armé wu de son bulletin de vote seet ki nga xam ne mës sàcc ci dara te kenn mësu koo tuumal ci dara lu gën a néew ko bari ku jubla seet ki nga xam ne mooy défendre l'intérêt général ñu woteel ko librement en toute conscience et en toute indépendance ñu woteel ko su fekkente ne bii ne scrutin am na waaye baadoola bii nga xam ne dafa yoroon am na dem di tëgg naan rupture transparence efficience dafa wedd ay kàddoom ci lépp voilà un faussaire voilà un mécréant voilà un menteur professionnel kooku ay carte moo tax ñu fal ko ci 65% wone wut woon ne dafa am programme cohérent wone wut na woon ne Sénégalais yi dañ koo bëgg déedéet dafa nekkoon un vote sanction contre Abdoulaye Wade kooku wax dëgg yàlla ay carte du ko fi jële leneen moo ko fi jële te loolu du ma tàyyi di ko wax kon il faut que ñu génn ci les cirques électoraux ñu indi yeneen paramètres maanaam sunu Sénégal gi mënta mucc ci les contingences mondiales ndax rupture am fi sunu Sénégal gi yilif boppam ndax ci en Afrique ak ci Sénégal l'issue des scrutins de pacotille ñu ngi ko jouer toujours et nécessairement dans la cour des voleurs en bande organisée ndax le cirque électoral ou la comédie maanaam dafa nekk lu dul une simple formalité administrative foqar ci addu kalpe maa tey jaay doole loolu lañ fa gis te bu nu defut loolu dara du mën a xew kon notre rajo Sunu Kër FM la première rajo panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi sunu rajo bi dafa am des qualités exceptionnelles ndax sunu rajo bi moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif te mu ngi ko wane bu leer naññi ci diggu penc mi ndax seeni discours dañ koy def te duñ ko xomtoo des analyses pertinentes di faram fàccee li nga xam ne moo xew ci sunu réew mi ñu koy def librement nga xam ne duñ ci def benn compromission ni benn compromis d'aucune sorte ndax sunu rajo bi dafa am maanaam ci loolu la nekk
ndax suñu rajo bi dafa am ay qualité yu bari ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ci jikko won ko askan wi bu leer naññe te loolu kenn dutu ko werante ci suñu rajo bi ndax suñu rajo bi ci loolu la dëkk ndax bés bu yàlla sàkk gor yi dañuy def ay waxtaan yu bari di def des rediffusions yoo xam ne dafa am njariñ ndax la répétition est pédagogique ndax gor yi ci loolu la ñu nekk maanaam les sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yoo xam ne ñu ngi ko distiller dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant ndax sunu Sénégal gi mën a topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xam ne ku leen tooñ ñu diggaale koog yow bam saf-sap ndax sunu rajo bi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñoo nekk fi ñu nekk ndax dañoo libre ndax dañoo nekk à l'endroit ñooy wax ci kaw et tout haut et publiquement ce que les minables politicards pensent tout bas par leur insuffisance criarde ndax dañuy yagari di tallal seeni loxo di yenu seeni këll di tarbiyu di ramal badolo bii nga xam ne du kilifa ndax sàcckat bu mag la te loolu mënta nekk en aucune façon la loi de l'omerta ndax lu ay di njàmbat ndax ku ñu jiñ ndëmm nga génne yel liir ci suñu dëkk bi lu la jiñ yaa ko def ndax baadoolo bi mësta am la moindre maanaam honorabilité mu wone ko wonewu ko ndax 2000 yoru dara en l'espace de moins de 8 ans mu yore un patrimoine gigantesque mu am compte yu bari yoo xam ne da koy occulter xam ngeen ne kooku mooy tëj kaso mooy tijji di bànneexu kooku ay carte du ko fi jële il faut que ñu jël yeneen matukaay ndax yàlla dëgg la bëgg ku koy wax ndax àdduna fen moo fi nekk wala ngay wax dëgg ndax ñun ci dëgg la ñuy wax lu mën a metti dañ koy wax ndax gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio Sunuker nekk ñu fi rek di critiquer di ŋàññi wala di sànni ay xeer waaye bés bu yàlla sàkk dañuy proposer des solutions concrètes pérennes idoines et durables ndax ñu mën fay créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne dañoo nekk au bon endroit amuñu benn complexe lu néew ko bari ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu ko weddi kon nag tey daanaka mas nañ cee wax dañ koy gën a yokk comme ni ma koy waxee ndax la répétition est pédagogique kon tey nanu wax ci sunu thème tey bi muy pouvoir et immunité du président monarque sont source d'impunité un crime avec point d'interrogation maanaam immunité du président monarque dafa nekk source d'impunité te loolu dafa nekk un scandale permanent contre la conscience du peuple méprisé qui n'en bénéficie jamais point maanaam cette écharde à la démocratie symbolisée par la prétendue constitution étrangère n'a jamais reçu
ni de près ni de loin. La moindre approbation généralisée des Sénégalais et des Sénégalaises par voie référendaire populaire, si ce n'est que le défunt Senghor en avait décidé autrement pour des raisons obscures te loolu gis nañ ko ndax 1963 ba nëga ni sunu Sénégal gi buur moo fi nekk monarque moo fi nekk te loolu bokkut ak sunuy valeur ndax am réew dafa war a moom boppam mu seet li nga xam ne mooy njariñam wërta telli di jëggaani di copier ay droits yoo xam ne des institutions totalement qui ne sont pas conformes à nos réalités et nos modes de pensée. Loolu moo tax nous qui sommes libres et membres actifs de la conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew constitution bi nous la rejetons solennellement et nous la déclarons nulle et non venue par son caractère insensé, tendancieux, cynique, antidémocratique, illégitime, illégal même, tant sur le plan juridique que politique, parce qu'elle est non conforme à nos modes de pensée et nos valeurs et nos réalités. Ndax dafa nekk un collier qui s'articule à la fois à la francophonie et à la France-Afrique, tendant à parachever durablement le régime colonial. Nga xam ne Senghor moo ko installé depuis 1963 par la dictature et par un coup d'État contre l'honorable président du Conseil Mamadou Dia yal na ko yàlla xare àjjana. Kon lan moo nekk ci les dessous du statut de l'immunité du président monarque de la République. Madame, la constitution moribonde day accorder des prérogatives illimitées au président monarque qui imprime sa marque totalitaire. Madame, sous amutoon des pouvoirs exorbitants, il n'y aurait pas d'immunité du chef de l'État. Madame, buñ ko seetloo ba seetlu ko, les mêmes causes reproduisent toujours de facto les mêmes effets nocifs. C'est en toute connaissance de cause que nous élaborons et pour cause, ndax l'un ne va pas sans l'autre. Madame, l'immunité du chef de l'État rime avec ses dérives cataclysmiques. Te loolu gis nañ ko ci parrainage bi. Ndax Macky campe sur sa position. Ndax dafay imposer 1% du corps électoral pour les présidentielles en 2019 sans discussion possible. En sus, maanaam concurrence am yi da leen a bëgg a mettre hors course maanaam de manière que du ñu nekk candidat maanaam baadolo bi ci loolu la nekk loolu moo la ne l'immunité bii nga xam ne telle qu'elle est conçue établie chez nous maanaam li ñu waroon def mooy kooku warut exclure tout contrôle du chef de l'exécutif ndax day déraper sans scrupule ndax day piétiner tout s'autorise tout et prend unilatéralement des décisions impopulaires décriées sachant qu'il est couvert sur tout et à l'abri de toute menace de toute procédure judiciaire puisque amul benn ligne Maginot boo xam ne ñu ngi koy dressé contre lui ndax président de la République monarque day agir en toute impunité nga xam ne encourir benn risque minime soit-il nga xam ne dañ ko couvrir maanaam la loi de couvrir par l'arbitraire kooku autoritarisme la monarchie la loolu mooy wane ne le président monarque bii nga xam ne ñu ne dafa nekk le gardien de la constitution mooy nommé par devers tous les emplois civils et militaires ndax mooy détenir le pouvoir exécutif législatif judiciaire et médiatique ndax kii nga xam ne moo succédé Abdoulaye Wade muy Macky Sall qui s'autoproclamait le cheval de Troie de la démocratie maanaam da doon rabrouiller
les violations des droits de l'homme de son devancier, s'érige à la place publique en menteur, professionnel, profanateur, le mécréant et le caniche de l'Occident. kooku mooy Macky Sall bi nga xam ne wax dëgg yàlla lu nu mën a wax dafa mas a nekk un faussaire vindicatif traître dans l'âme te mu ngi koy prouver éloquemment sur le terrain du crime ndax affaire immunité ce n'est pas de la démocratie mais une dictature dans les faits établis ndax le félon voyou est un danger permanent à la démocratie et contre les libertés fondamentales de conscience. Il faut que nous extirper absolument par A ou par B. Quoi qu'il puisse faire. Madame, l'heure est beaucoup plus grave. Demain, c'est aujourd'hui, et dès maintenant, avant qu'il ne soit trop tard. Le ramassis de la constitution négationniste qu'on nous a imposée par la volonté d'un seul homme, fut-il un politique grammairien, poète de la négritude sortie de terre. On ne sait à quelle école du formatage mondialiste présumé universaliste mu nëy ndax affaire politique moo ci làqu loolu mooy wane ne l'étrange lâche constitution moribonde obsolète qui est caractériellement bancale, blasphématoire, qui nous parle en grande pompe d'un gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple, et qui autorise, cautionne, légalise, entérine par devers et contre tous un amas de mensonges cataclysmiques, grossiers, sophistiqués. L'immunité du président monarque comme étant une doctrine partagée. Maanaam mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko immunité mooy su la neexee def des charniers de mensonges boo xam ne li nga xam ne moo tax muy am muy la constitution bii nga xam ne dafa nekk une ossature boo xam ne qui est totalement décousue de fond en comble ndax rien ne tient tout est faux ndax tout est mal ficelé hypocrisie la savamment élaboré ndax entre les pouvoirs exorbitants du président de la République au Sénégal et l'immunité, madame, la frontière est tenue poreuse même par définition. En vérité, un tel monstre pathogène, criminel, madame, la Constitution par essence, par sa particularité tendancieuse, perverse, est totalement biscornue, antinomique à la démocratie contre laquelle, man, personnellement, je m'élève tout haut et publiquement ne représente, ne reflète ni de près ni de loin une quelconque échelle de valeurs par rapport à nos modes de pensée et à nos traditions et nos civilisations historiques. Tout mensonge, d'où qu'il puisse venir, devient ipso facto par définition un crime imprescriptible. Et pour cause. Pourquoi j'utilise le terme de crime? Parce que le président de la République, durant son mandat, pourrait prendre unilatéralement, madame, des dérives décriées qui seront synonymes de crimes de toutes sortes, pour lesquels il serait dédouané et blanchi tant qu'il garde son mandat, sous prétexte qu'il bénéficie d'un paratonnerre que lui procure son immunité d'impunité. Ce qui est le cas aujourd'hui. Trahison là. Brigandage là. Madame, le bradage de notre pétrole et gaz auquel s'ajoutent en sus les crimes d'État ou la boucherie contre les étudiants qui étaient criblés de balles réelles en 2014. Mouy l'État APR, mouy Macky Sall, tortionnaire, hostile aux libertés fondamentales, irresponsable, se défausser, faisait porter indignement le chapeau au parti politique qu'il accusait pour avoir infiltré le mouvement estudiantin du 14 août 2014. Pendant lequel s'en était suivi la brutale répression très violente, particulière de la police de la Stasi lors de cette manifestation historique qui reste gravée de marbre dans nos
dans nos esprits ndax li koy wane mooy que ne nii la même année le même faussaire da doon organiser son cirque municipal moo raflé woon à lui seul toute la mise sous la marque Abdou Kalpe fokkar ci ndax dafa imposer par devers son beau-frère muy Mansour Faye à Saint-Louis et son frangin le paresseux Aliou Sall qui est catapulté à Guédiawaye nga xam ne day collectionner des postes atterris aujourd'hui à la caisse de dépôt et de consignation kooku mooy workat kooku immunité bi la loolu mooy wane ne ci li ci gën a garaaw le 20 mars 2016 rebelote le réfractaire à la démocratie dafa garder son mandat présidentiel qu'il avait pourtant promis mënu de ko réduire de 7 à 5 ans dafa remplir de nouveau te gis nañ ko ci sa comédie référendaire dëmm estampillé le foutoir fourre-tout sans compter nag les fraudes massives compilées lors des parodies législatives catastrophiques du 30 juillet 2017 sont passées comme une lettre à la poste, car les citoyens et citoyennes sénégalaises n'ont pu accomplir leur devoir civique dans les 124 bureaux de vote ci Touba Mbacké. Waaye pire encore, comme si rien n'était, mise au pas de sa justice instrumentalisée, dévergondée, cliniquement clanique, dévouée et vouée aux gémonies du totalitarisme envahissant, qui se plie à la règle de la tyrannie du Machiavel sénégalais en chair et en os. te li koy wane mooy le manque de dialogue sur le fichier électoral nébuleux et le parrainage électoral qui exige 1% du corps électoral pour les candidats potentiels présidentiels du 24 février 2019 ndax li nga xam ne mooy grawali gi au-delà même de son caractère politiquement nébuleux surréaliste le statut d'impunité du chef de l'État nga xam ne bu nekkee en exercice maanaam dañuy jafandiko ci la raison d'État ou plus exactement le secret d'État ce qui revient du pareil au même ndax day viser à préserver légitimement soi-disant dans le secret des dieux les intérêts supérieurs de l'État qui priment sur tout veuille que le premier magistrat de la République puisse agir librement et au nom de la République ndax Macky dafa envoyer au charbon ndax dafa sacrifier nos jàmbaar comme des chairs à canon au Yémen ndax président de la République s'autorise tout ndax day piétiner toutes les libertés même bu fekkente ne bii ne c'est répréhensible au regard de la morale ndax ci loolu la nekk ndax on l'oublie souvent kii nga xam ne mooy traquer tous ses adversaires politiques sans état d'âme qu'il réduit au silence et dans sa plus simple expression mooy détenir un patrimoine aussi gigantesque estimé à plus de 8 milliards de francs CFA en même temps mi ngi am plusieurs entreprises privées nga xam ne finalement nekkuñu ci dans un état civilisé ndax dans un état régalien justice da war a am ndax justice su amut tyrannie moo fa nekk dëgg amu fa état boobu souverain wut c'est pas souverain loolu mooy wane ne rien que ces éléments qui s'enchevêtrent les uns et aux autres sont passibles d'un crime ndax l'homme devrait être nécessairement envoyé dans les cordes presto illico si on était réellement dans un état de droit supposé qui tourne à plein régime. Voyez, il n'en est rien. Ndax dans un état transparent, régalien, normal, il faut absolument des garde-fous. Ndax la confiance n'exclut pas le contrôle. Waaye di ko jox immunité mooy defal lu la neex. Ndax gouverner, c'est l'art de prévoir et de prendre toutes les mesures idoines, justes. Voyez, sous prétexte d'éviter l'instabilité politique qui ne tient pas la route,
nous copions servilement l'immunité monarchique qu'on a empruntée machinalement et pour l'appliquer textuellement chez nous. Quand bien même demain, à la fin de son mandat présidentiel, toutefois, il aura toute la latitude et tous les moyens financiers pour constituer un pôle, madame mu jël ay avocat et pour se faire sortir d'affaires et silence radio te loolu daanaka sax kenn gisu ko ci Afrique. Alors l'immunité du président monarque nekkut démocratie tyrannie la point barre. Li nga xam ne moo ci nekk les citoyens sont des justiciables ndax ñooy élire seeni monarque waaye citoyens yi du ñu am maanaam la même protection peu ou prou. C'est un contresens, un comble de la tyrannie te nekkut te maanaam contradiction la te loolu c'est pas logique et juste, c'est antidémocratique même dans son essence. Ndax dans une démocratie normale, les citoyens naissent libres, égaux devant la loi en devoir comme en droit. waaye président de la République monarque la moo am droit yépp bu ko neexee tëj dóor tëj lu ko neex def du mujj fenn kooku c'est de l'arbitraire. Pourquoi nécessairement donc deux poids et deux mesures dans le corpus d'un même peuple? Madame, l'immunité, madame, ne doit pas être conditionnée par la posture des uns et des autres que l'on détermine dans le temps et l'espace. Et quand bien même, madame Birmi, c'est une dichotomie antinomique, n'a pas sa place dans un monde prétendument égalitaire, civilisé, où l'on prêche à qui va l'entendre la justice et la démocratie pour tous. Madame, il n'y a rien qui puisse le justifier. On ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Madame, nous devons copier affaire bobo. Madame, cette immunité, madame, constitution, c'est une imposture qui est présumée universaliste. Le droit international est pensé, élaboré pour le compte de ceux qui croient supérieurs au-dessus de tout le monde. C'est un déni de justice. C'est pour cela que man dama koy dénoncer inlassablement, dama koy marteler bu suma yàlla sàkk ndax repose ci benn postulat réel, tangible, véridique en termes de progrès et de démocratie. À quoi bon donc qu'on nous koy copier servilement chez nous, hystériquement et hypocritement pour l'adopter mécaniquement et machinalement dans nos institutions qui sont arrimées au totalitarisme. Beaucoup ak sunu gis-gis. Ndax immunité bobu l'Occident m'a créé son droit international. Est-ce que lolu démocratie la ou la justice la? Ndax la question n'est pas un tabou. Ndax lolu mo fi nek. Ndax aduna lolu dal mo fi nek. Te lolu wax deug yalla ñaaw na. Ndax li ci gëna jéggi dayo. L'honorable tigre réel de la Côte d'Ivoire, Laurent Gbagbo, qui a été kidnappé au moment de son arrestation scandaleuse, avant sa déportation dans les geôles suprémacistes blanches, politiques, de la haie, de bénéficier indiscutablement d'une immunité en tant que président réel. waaye dañ ko brutaliser ndax Laurent Gbagbo dafa victime de la soldatesque Waffen SS au service du fasciste en place qui lui-même devenu président par les fourgonnettes étrangères. Koko lutax joxuñu ko immunité deux poids deux mesures. Autrement dit, l'immunité dépend étroitement de la posture des uns et des autres selon la tête des gens au bon endroit et au mauvais endroit. Ndax loolu lañ fi gis. Alors que ñi nga xamné ñom lu leen neex la ñuy def. Madame, de mon point de vue, un président de la République dafa war a nekk justiciable ndax warut a nekk au-dessus de tout le monde. C'est une incongruité, dérive le même, inacceptable. Ndax ce n'est pas juste et pour cause. C'est une parodie inexcusable de la référence labellisée. Ndax amut lenn loo xam ne moo ko justifié kon il faut que ñu seetaat sunu réew mi niñ koy doxalee. Ndax chez nous au Sénégal, nous devons repenser
notre arsenal judiciaire bancal pour mettre fin à la tyrannie de l'impunité d'un seul homme si paresseux, lequel vit étrangement au crochet de la République qui imprime sa marque totalitaire, fait sa loi arbitraire, nomme tous les emplois, lu ko neex lay def moom lépp te ku ko neex tëj ko kaso ndax mooy mépriser tout le monde ndax mooy écrabouiller à tout vent à qui il veut par devers et contre tous punit qui il veut quand il veut comme il veut par son arrogance et sa suffisance et sa propre convenance personnelle loolu moo tax wax dëgg yàlla suñu réew mi tardé loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom lañ war a def su fekkente ne bi nous voulons revenir aux fondamentaux d'un État régalien ndax c'est à ce prisme-là que nous serons dans un véritable État de droit démocratique qui tourne à plein régime bu ñu ko defut tout le reste n'est que mystification et hypocrisie dégoulinante ndax bu ñu ko defut le mal ira en pis quoi que nous fassions ndax tey jii la wàllu gën a aay ndax maanaam un tel statut insolent nihiliste négationniste même ostensiblement attentatoire du chef de l'État monarque par son caractère blasphématoire toxique même maanaam nekkul lu dul un asservissement prolongé soft porte atteinte au substrat du pouvoir absolu du peuple contre lequel nga xam ne président monarque lépp lay tere kon il faut que ñu réformer brutalement immédiatement et tout de suite sans délai ñu indi fi ñu jële fi ces lois scélérates contre-productives importées indignement et qui restent par définition inféodées bridées à celles venues d'ailleurs par notre manque de vision ne souffre d'aucune ambiguïté personnelle ndax mbir mi c'est une monstruosité que l'on ne saurait passer sous silence quoi que l'on puisse dire ndax ce n'est pas étonnant que nous soyons exclus de la mémoire mondiale que nous perdons peu à peu nos propres valeurs traditionnelles intrinsèques spécifiques et nos civilisations qui faisaient jadis le ciment notre fierté au point que dañuy endoctriner di ñu emberlificoter ndax dañuy dominer par la pensée mécanique des autres qui se croient investis d'une mission soi-disant divine prétendument universaliste sur fond d'une idéologie hégémonique mondialiste même. Voyez, faut-il que nous ayons des élites patriotes à la place qu'il faut et à l'endroit pour reconstruire de fond en comble l'épine dorsale, symbolisée par la monstrueuse immunité déviante qui n'a pas sa raison d'être. Que loolu gis nañ ko ci li nga xam ne moo immunité giraawali la te loolu gis nañ ko ci la manifestation des étudiants de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar qui a été sévèrement réprimée le 14 août 2014 te loolu dafa ñaaw maanaam te Bassirou Faye dañ koo dóor bal à la tête ndax loolu moo causé son hémorragie cérébrale moo entraîné sa mort dans des conditions scandaleuses et condamnables et ses camarades ñenn ñi dañoo perte l'usage de leurs bras ñi perte seeni loxo ñi perte seeni bët te loolu dafa nekkoon une sauvagerie digne de la barbarie de la police de la Stasi de façon inouïe c'est inexcusable li ko indi mooy immunité pouvoir excessif exorbitant ndax le bilan est très lourd ndax loolu lañ fa gis maanaam am na un mort waaye plusieurs blessés te loolu dafa nekk un crime d'État imprescriptible comme tant d'autres boo xam ne kenn mësu ko élucider te loolu dafa gravé wu de marbre comme du plomb dans nos gorges te dafa nekk ci dans nos mémoires nga xam ne finalement dañoo étouffer affaire boobu au nom de la raison d'État supposée non avouée et qui aurait pu faire sauter le gangstérisme d'un État voyou qui légitime bis bu yàlla sàkk sa violence qui laisse apparaître comme une pédagogie à chaque magistrature et ses victimes incommensurables torrentielles qui se comptent à l'infini comme un talisman du crime waaye amut responsable
waaye ay perdants ay victimes lañ fi gisuñu fi leneen un régime fétichiste abonné à la surabondance de la magie noire d'un système mafieux apocalyptique moom lañ fi gisuñu fi leneen te crime boobu wax dëgg yàlla il faut ñu seetaat ko ndax li nga xam ne moo ci nekk ndax loolu doy ndax le 19 septembre 2016 au camp pénal soulèvement à la MAC des détenus dañoo observé une grève de la faim ndax dañ doon dénoncer les difficultés de leur séjour carcéral et des longues détentions sans jugement s'ensuit comme d'habitude l'intervention brutale des forces de la répression yoo xam ne dañoo def usage de leurs armes ndax dañoo am la gâchette facile plusieurs victimes moom lañ fi gis kon un régime vindicatif dictatorial il faut que ñu déboulonné ko waaye nag dañuy rekanke wu ndax maanaam nous ne devons pas nous laisser faire nga xam ne finalement te loolu maanaam dafa ñaaw ndax mooy interdit lépp toute marche n'importe où nga xam ne bu ko def envers et contre tous waaye da ciy génn miraculeusement mu le chef de la tyrannie nga xam ne dañ ko jox immunité te loolu c'est une impunité voilà pourquoi may dénoncer le statut du chef de l'État tel qu'il est conçu chez nous au Sénégal et en Afrique des seigneurs de guerre dont la lâcheté seeni lâcheté day rimer avec la tyrannie te loolu wax dëgg yàlla ñaaw na te il faut que ñu jëlee ko fi ci nii mbàcc naa bu ñu ko defut day gën a yokku ndax mutinerie boobu boucherie la ak le mouvement des étudiants waaye dafa passé wu comme une lettre à la poste kon l'immunité du président de la République c'est une impunité kon boo gaañi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata prochain incha allah ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen koy defal à travers les ondes de notre rajo sunu kër exceptionnel de renommée internationale